kuma jaalin manangu njaal mata ñaanal sëtu maam yal na buur yaram ko te jéggal kuma jaalit manangu njaal mata ñaanal sëtu maam yal na buur yaram ko te jéggal fallu weetal nga mbaari jàngu ya weetal fanu daan ballu loy njariñ aka yaatal danga noo bett bàyyi mbeen danga noo nax li nu doon xaar ci yow nga toog fi ba yeggal ñu doon xaar ci yow nga xëy fi di jàngal Sénégal gépp lay walaf banu mokkal ñu ngi doon xaar ci yow nga xëy di ñu màndal ci sa géej gi njariñ yi waaye nga gàttal sunu yaakaar ya daa di tas nga ni mes dem fu nu deeti jëleeti cam sunu wuutal li nga làmboo ci ay njariñ ak i xam-xam lëngalëm ëpp fuuf lu neew li nga feeñal ni nga doon waggare wolof ak a leeral ku la cay wuutu dootu am li ma jaaxal nitu ngëm-ngëm ku dëggu woon di ku dëggal di farak dëgg doonte seenu ca wéttal sunu der bi di der bu ñuul aka ko naw bëgg loon der bu ñuul bi kenn di ko tuutal bu sañoon der bu ñuul du xeebu du sëggit danu koy teg ca kaw mu tiime di xàllal danga ca bindu wax ca xeex nga ba xëy dem sët maam bun sañoon nga des fi di wettal ni nga daan waggare wolof di ko dundal na nga daan sàmme daara ak di ko jooyal ni nga fonke mbatiitu réew mi de ban xam ni nga daan sàmme diine ji di ko xeexal ni la miiraas juboo nga man ci lu raw xel aka neewoon ñu xam ko tuuti nga feeñal mënuñoo ferrankoo ñi tiis yi nga waddal fu nu jaar jooy la nun wolof yi nga weetal lu nu jooy dëggu jooy ko mbaax di la jooyal lu nu jooy dëggu jooy ko mbaax di la jooyal ku la xam jooy la ndax njariñ yi nga jiital sëtu maamoo sa waar wu yaawi nga xalloon la sa réew mi di jooy nde daañu ko booyal sëtu maamoo sa waar wu yaawi nga xalloon la sa réew mi di jooy nde daañu ko booyal ku woyof toyyu toyyu kenn du la soofal ku woyof toyyu toyyu gandu ko soofal du la seetaan nga rus fi moom du la tiital ku mu mat baayayam de ak ku mu maaseel dafa daa wàcca wàcci ngir di la yaatal sa woyof gaag sa wàcci gaay la yéegal nde sa mbooloo ma yéem na gaaya la teewal lafa di gaayi daara rekk dafa dal xel sëriñ ak donga kenn desul di la ñaanal te ci weer wi nga jaare tam aka dal xel li mu lëm yépp gi nga neel na la dikkal te ci weer wi nga jaare tam aka dal xel li mu lëm ci nga neel de yàll na la dikkal ni nga wàcceb liggéey tamit aka dal xel ku ni daanoo shahid la wax janga dëggal ñoo ngi muslul la rekk ci ncat di la ñaanal sa borom bi yërëm la tëbb la njëggal
fu nu toogee ba xel mi daj lañu sëngeem di la jooy jooyu xol ak it di la ñaanal fu nu toogee ba xel mi daj lañu sëngeem di la jooy jooyu xol ak it di la ñaanal sama yaay Astu Siise naa la ko jaale di ko jaalit Haruna ak ñamu dëkkal yàlla buur bi ko yóbbu yàlla na wuutal ci njaboot ji ku gën ci ñoom ku ko sàmmal sa xarit Bala Martial di la ñaanal nanga dégloo sa way wi jannatu ak dal sa xarit Bala Martial di la ñaanal nanga dégloo sa way wi jannatu ak dal Muhammadul Amin Baara Gaye Abu Mariam Sëriñ Fallu Siise yàlla na sa borom yërëm ko jéggal ko toppe ko yërmaane bañ ko toppe maanute ci barke alquraanul karim fa mu nekk yàlla na ko gënal fi mu bawoo mboolem gëneel yi ak may yi lëmu ci weeru koor yàlla na sa borom wërsëgale ko mu dajak moom yàlla na ko yàlla tabbal aljannatul firdawsi yàlla na ko yàlla defal ci demam gi garaatub shahid ci barke Sëriñ Tuubaa. mbokk yi maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam waaye di leen nuyu ci turu Kippaango wolofu wolof bi ma jiite di fa jàngale wolof ci seen tur laa fi ñëwee lan mooy Kippaango wolofu wolof mooy barab bu ñu dajale woroomi xam-xam yoo xam ne dañu fees ci olof te duñ ko jaxase ñu xaajale olof ñetti xaaj benn ba mooy olofu mbedd moo bari ci téere yi ñuy jox ne bind nañ ko boo ko jàngee wolofu mbedd da caa bari mooy li ñuy dégg ci mbedd yi mu am lu ñuy wax wolofu fit mooy jàngkatab tubaab wala bopp arab bopp kawe na ci njàngam rus naa jàngi déggul olof saabu amee baat bu mu bëgg a wax bu ko xamul mu fekk baat salaamun hiya hatta matla'il fajr yàlla na yàlla mën na fekk njub xéewal fekk mucc lim fekk am na fi ci noonu njaboot gi ak mboolem jullit